yàq na ko dégg nga arrêté ko. arrêté julli bi laal li sijaada bi lan moo tax ngeen di julli pour lan bu leen jaamu yàlla arrêté leen julli bi Allahu akbar. bul wax loolu baaxul wuy sama ndey loolu baaxul wuy yaay bul wax loolu. waa mbir yi naam bumbo bi fi xale bàyyi nii tamit buñ ko këllamti koo koor gi métti na de dañoo woo démarré ko. lekk leen bumbo bi mbir yi bàyyi la ñu ñam Maatu dañoo woo Maatu dégg nga. mbir yi garaawul ma ne damay lekk bàyyi mbir yi bàyyi koor mbir yow tamit ay mbir yi donc sa koor gi nii mbir yow mbir yi seytaane jay na la mbiri nga wóor ba heure bi 15 heures moo jot nga ne dangaa dog sa koor man dara jaralu ma lii. ay waay seytaane jey na ma ba ma yàq sama koor bi benn tey. seytaane jooyu la yow yàq tey nooy def ba dog sa koor gi nii 5 heures moins. waaye da lekk lii nii ni garaaw maa ne xam baat rek. ay mbiri stop. maa ngi ci jàmm naka affaire yi. ça va yaa ngi am jàmm. yow rendez-vous bu ñu tegoon si koor gi nag avant koor gi noonu. comme dañ ko waxoon avant koor gi kay. comme nu bàyyi ba koor gi paase. mais koor gi dara amu si gaayen xam nga rek gaayen mooy loolu xam nga yow moom dama la nam ma gaayen mooy loolu. mais nu bàyyi ba koor gi paase rek. garaawul waaye xam nga rek nañuy def gaayen nañ dem ba dugg a gaale xam nga ñu jéem a waxtaan sa au moins. waaw xam xanaa nu dem fa toog waxtaan. waaye garaawul kaa ñu dem gaayen. seytaane ba ñëw na si kan diine bi ku doon julli mënalu ko dara ñun ñëpp xam nañu mënalu ko dara dem na fi ñaar ñu jigéen ñu ne weer koor gi jeex na fi ñoom noonu ndax lañ leen topp seytaane ku góor ka ku jigéen ka fu ñu mujjee moom mu ne ko saison bi tëjuñu ko wóor luy saison ak nuñ koy tëjee maanaam weeru koor mu ne ko kaay ñu dem sama kër ñu def lu baax xoolal li ñu def loolu weer bii weer bu sell la lépp loo ko xam ne yaa ko si def lu bon rek yow yaa ko si def maanaam weer bu baax a baax la yàlla dafay dëkk seytaane maanaam nit lépp loo def lu bon rek yow yaa ko defal sa bopp wasalaam